xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ahmed Ndoye di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dal dinañ koy convoqué ci biir division des investigations criminelles bii di DIC. lu sabab nag kookee di Ahmed Ndoye ñu daal di koy convoqué ca biir DIC moom mooy que ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko demee woon biir assemblée nationale di doon àddu jëmale ko ci question d'actualité dafa yëkkati woon foofee kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne léegi dootut nangu nit ñi di toog ci plateau yi di ko wax naka sudut noonu te si li ni mel dina ci daal di adopté politique tolérance zéro. si kàddu yooyee nag kookee di Ahmed Ndoye daa yëkkatiwaat ay kàddu yu doy waar tegaatoon ko ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru ngir ñu daal di oolu kookee di Ahmed Ndoye ci biir division des investigations criminelles mu daal di layoo ci kàddu yooyee mu yëkkati woon. ci fàttali rek kookee di Ahmed Ndoye bii mooy ñaareelu yoonam ñu koy daal di convoqué ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax kookee di Ahmed Ndoye da doon dawal sans permis mbëkkoon fii benn borom Jakarta. ginnaaw nag bañ ooloo kookee di Ahmed Ndoye ci kanam yoon ci coow loolee daa jëloon lépp daal di koy wékk ci état bu bees bu fi daal di nekk. di doon wax que ne ñooñee ñoom ñoo ko comploté te li ni mel moom moo sababoon ñu tegoon ko loxo ci réewu Sénégal. te ci mbir moomee kii di Ahmed Ndoye dañ ko relaxé woon purement et simplement mu demoon ñibbi këram. donc c'est la deuxième fois ñuy daal di convoqué kookee di Ahmed Ndoye ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.